waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf ku baax bëgg naa nga fàttali ma saw tur sa laaj am na solo lool. waaw laaj nga laaj bu am maanaa muy wuute gi am ci mbiri weer yi day lu mën a ñàkk nag wax dëgg yàlla. wuute gi moom mën naa am mënta ñàkk jullit ñi def ñaari julli ak ñaari weer ak ñaari nangam yooyu moom xawuta mën a ñàkk waaye coow yi ak werante geeg juyoo geeg tibbante tànk geeg tamante geeg yooyu moo ci mën a ñàkk dana am ci yeneen réew waaye kenn du ko dégg ndax li am solo mooy dañuy wax ci xam-xam ne laa inkaara fi masaa'ilil xilaaf. xam nga al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar loolu daa bokk ci warugari diine yi digle lu baax tere ab safaan daa bokk ci warugari diine yi. alxuraan sax saxal nañu ne am na ñu mas a jox benn afdaliya genn ngëneel gu leen yàlla jagle muy banu Israël waaye bañ demee ba digleetu lu baax tereetu ab safaan ca la leen yàlla xañ teraanga di mu leen joxoon. suñ xeet wi da nga dégg ci alxuraan wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar ñoo day mel ne xayriyatul umma xeet si nama gën yeneen xeet yi mooy li kawnihim ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar dañuy digle aw yiw di tere ab safaan googu nag am gën am importance ci diine ak ni mu réyee waaye on dañ naan la laa inkaara fi masaa'ilil xilaaf masala yi nga xam ne borom xam dañ cee wuute ku ci ne indi ay cëslaayam ay teguwaayam yu wóor ci diine alxuraan ak sunna boobaa ku ca jàpp benn waroo inkaar ka jàpp ba ca des ci misaal boo fekkee kenn mu wuuteeg yow lu muy def waaye lam def am na ci imaam am na ci dalil yow it li ngay am nga ci dalil ku ci ne na jàpp dalil ba ko gën a iqnaa ba ko gën a convaincre waaye liñ ñaan boo gisee lu man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi loolu masala xilaaf bokku ci am ñaan sax laa inkaar fi masaa'ilil ijtihaad al masaa'il al ijtihaadiyya mooy masala yi nga xam ne du nas du texte bu ne alxuraan a ngi nii nga wuuteeg moom du texte bu ne xadiis a ngi nii nga wuuteeg moom déedéet istinbaat la ballulu borom xam bi daa gisee ne ni fii laa ko teg borom xam bi gisee ne fee la ko teg yow ma tànn waxe borom xam bala gën a dëppoo ak yow nga gën koo miin mbaa mu gën laa doy kàccee wër sa dikk di la inkaar mel na da ngaa def lu dul noona déedéet loolu nag laa inkaar fi masaa'ilil xilaaf. léegi nag ki nga xamee dafa jàpp ne weer bu saxee fu mu sax ci adduna rek ñu ne dëkk sam gis nañ weer rek daa war a daj ñëpp war a gëm loola war a sukkandiku jàpp ca loola kooka am na imaam mooy am nay njiit am nay cislaay am nay adilla waaye ki jàpp ne gox bu ne ak seen gisu bopp it mooy itam am na ci xolamaa ñuy wax loolu am na njiit am nay adilla am nañ ci ay cislaay ku nekk am na cislaay nag kenn ko yaasee bala doy nga jàpp ca waaye waroo dal ci kaw ñetti jàpp ne munkar rek la yonte bi tegal ñetti marxala lu dut noona ku ko gis dindi ko sa loxo boo ko mënut dindi ko saw làmmiñ boo ko mënut nga naqarlu ko sa xol waaye lu dut noona mooy lu ñëpp dëppoo ne du ni waaye loo xam ne kay yow mi jàpp ne du ni ka ca nekk jàpp ne li nga nekk modul noona boobaa inkaar du am loolu nag xekkama bu rëy la ci lislaam xerañte gu rëy ndax but na loolu comme duñ mën a dëppoo mukk fu ñu toll kon ñu ngi gàddoonte yet moo tax kon daal ki ñu war a dal ci kaw mooy ki nga xam ne daa def loo xam ne ñëpp commencé xam ne du ni moom moo ko defit xam ne du ni waaye loo xam ne dangaa jàpp ne du ni ka ko def jàpp na ne noona la ay dalilam ma nga nee yow mii jàpp li nga def du ni boobaa nag kenn ko jàpp ba mu jàpp rek bañ a ayibale bañ a loolu de mooy li lislaam jàngale am maa nag nekk ci benn dëkk boo xam ne ñoom dëkk bépp dañoo maase gëm lenn jàpp lenn nga dikk di yow wutam loolu ba tey mën naa moytu ñëw na ci benn xadis boo xam ne yéen saa sama wax ne man ataakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin yuridu an yashuqqa asaakum aw yufarriqa jamaatakum faqtuluhu ku dikk fekk yéen ñëpp ngeen boole seen mbir teg ko ci loxol kenn mu jiite leen ki dikk bëgg leen a séparer bëgg leen a tàqale faat leen ko foofu kon ci wàllu nazmul imam zahiru xadis bi lay jàpp mooy fekkoon tey am mbooloo dañoo booloo gis kenn ku leen doy seen diine ñu jaayanteeg moom def ko muy seen amir seen njiit dëkk ci dëkk ñëpp maase nangul kooka muy seen amirul mu'minin ñëpp maase nangul comme ni nangul Abubakar Umar ak Usmaan ak yu mel noonu ku dikk bëgg a tàqali seen mbooloo mën ngeen koo faat xadis bi léegi ko tax a jóg waaye da see mën a balluloo ne ko ne ci dëkk yi boo xam ne ña fa nekk ay borom yi xam-xam ne di borom yi diine mbooloo ma maase nos ci benn programme boo xam ne diine may ne leen ko ndax la ko wëccun fil islam xam-xam lañ jàpp bu amul texte bu wóor bu ko waxit am na wëccu mooy am na cësluwaay bu ñu ko mën a sësal ci borom xam ci diine te ay borom xam jàpp ko waroo juyoo ak ñoom moo tax may faral wax ci seen mbokk yi ne ci bitti ne ci Europe ci réew yenn ya ñoo ñamaase di sukkandiku ci
benn ci anam yooyu mooy jàpp ne dañoo war a def li kulli baladin ru'ya gox bu ne ak seen gisug weer yow mi dëkk ci réew moo xam ña fa nekk ñëpp loolu lañ jàpp wax dëgg yàlla yëllul nga fa indi beneen xalaat ñi nekk ci dëkk boo xam dañoo jàpp ne it ru'ya bi maanaam gis weer bu saxee ci benn barab mën naa daj ñëpp ñu maa si gëm loolu di ko doxal kenn waru faa di ki dañ doon beneen xilaaf fekkee ne réew mel ne Sénégal la nga xam ne man nga ko xaaj ñaari xaaj ñii jàpp ne maanaam daal mbooloo mu bari moo xam duñ fi ay gan duñ fi doxandéem ñi ngi fi gëm ne saa yu weer saxee ak fu mu sax ci àdduna dañoo war a def nangam ñooñu loolu mën nañ caa wéy di ko def waaye meneen mbooloo ne fa ñu bari ñoo xam ne ñoo mooy xaaj ba mbaa ñu ëpp ne déedéet gox ba seen gis bopp ba te dañoo war a wéy ci di ko def rek waaw mooy ñaari mbooloo la seen mooy ñu amoon tolérance rek ban ci yeddante bu doon dëkk waxee li ma wax nag comme tey ku jógee Sénégal gii dem tukki réew moo xam ñoom dañuy sukkandiku ci benn ci anam yii waroo faa nekk rek di ber leen day am moo tax ma waxee comme noonu mais sama muur dañu nekk ci réew ma ne man Sénégal laay xaar déedéet bu fekkee lan dëkk ci réew ma mu nga ne yow ba fay doxal ne waxuma la ña fa dëkk laa wax ne fa ñoo bokk lenn lu def ñoom ñëpp ñu dëpp ci noonu lislaam du la may ngay xotti mbooloo ma ndax lan ci masal boo xam ne xilaaf yee képp la kañ nga ko doon sañ mooy ñu bëgg koo teg ci loo xam ne lislaam da koo lànk waaw li wolof naan la ñu ko waxee dëgg déedéet imaam Ahmadu xam da waxoon na ci loolu wax ju am solo ne bu mbooloo nekkee ci njub ba mu yàgg ñu génn ci yow nga des se yow yaa jamaa fa antal jamaatu xina isin waaw ne fekkoon nit doon mbooloo ne ci ak njub ba mu yàgg ñëpp ñuy rocc ko di dëng ba mu des ki mel yow képp kenn doone la mbooloo ma gisee dëgg de fa antal jamaatu xina isin ndax fikra mooy xalaat ba jamaa ba mbooloo ma nekkoon yow yaa ca des kon yow yaay mbooloo boobaa loolu laa bëgg a foofu kon jublu maa wax ne rek kenn déedéet saa yoo xam ne daal mbooloo dañoo tënku ci dara lu leen lislaam may yow ma dikki fekk si leen tënkul ca lool rek lislaam du la ci yedd njariñ rek nga cee jëlee incha allah taala loolu moo gën a ma teg ci benn jullit bi kon koor daal weeru koor parce que weeru koor yi coow yi mu indi dara jëru ko ci ku ci nekk mën naa def bu ko doy rek ndax anam yëpp la lislaam bu ci nekk mën ngaa ci saxaaba sàngam nangam la gëmoon te nag asxaab yi kan nujum bi ayyihi muqtadaytum doon xadis bi am nay wax waaye jàpp naa lu ab saxaabi mas a def bu jamono te yéen sansam te gisuñ te ñu wuute ak moom di ko weddi naan ko dangaa juum loola ku ko toroy yaakaar naa set nga sa jaan wàcc na de insha allahu taala loo xam ne jamaa xam ne la ulama min al a'immati mujtahidin ayima yi jàpp nañ ne nii la it waa kay jërëjëf Ibrahima yaay laaj bayit bi shahida li junduhul ghalibun wa inna a'da'i ma'an li yughlabun bayit bi dafa am njuumte ci niñ ko bindee nii teewloon ko xas dugum dik waaye ku fa dem yaakaar naa bu fekkee bind na ko bind mu wér du nii ñu ko bindee woon daa jubloo wax rek nag ne ci maxanaa bi li nga ciy dégg mooy soldaaru si yàlla see xëy ñooy gañe képp kuñ songool seedeel nan ma ne samay noon yëpp yàlla notal na ma leen bi anna a'daa'i ma'an samay noon yëpp yughlabuuna moom ni maccul la mi ngi ko bind def fexlu basit la ko def mooy yaghlibuun waaye foofu maxanaa bi yaghlibuun du mën a jub bi anna a'daa'i ma'an di yughlabuun la def na leen not li tax mu tëddee jundullahi al-ghalibun nag mooy alxam wa inna jundana lahumul ghalibun ay lahumul mansurun soldaar si yàlla ñoo not képp kun songool kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha la qawiyyun aziz kataballahu la aghlibanna gisoo ana wa rusuli yàlla moo dogal ne moo ay gaayam waxtu ne ñooy gañaay alghalabatu lahum ñoom ñooy not waxtu rek képp kun songool bayit bi fekkoon gis ne istiqamatul muslim mën a ñëw wala moo tekk mooy shahida li junduhul ghalibun mooy ñi seede mooy soldaar si yàlla siy gañe ñoo seede ne samay noonu yëpp yàlla dana ma leen notal bi anna a'daa'i lahum ba anna a'daa'i ma'an lii yughlabuun def na leen not yughlabuun waaye istiqaamatul bay bi des na dara moom suñ bi nag moom yaakaar naa xarut moom waaw mi ngi noonu de nag nee na ma baayam ko ma nijaayam nee na ko ramisatul andalusiya muy kii ramisa téere la bu gàtt yaakaar naa toog juróom-ñeent fukki baytalu rek néegi suñ bi at la ko jàng am at loolu kii ba ko doon jàngal moo ma ko wax nee na nijaayam xaw bàyyi moo ne ko suñ Tuubaa wax nañ ne xasida googu di ramisatul andalusiya am at la ko suñ bi jàng te xasida matu téeméeri bayt ci xarut ku mel noonu nag yaakaar naa njuumteem ci xarut du yow moo tax yéme ne xata matbaxiya la maanaam njuumtal ci ki ko bind waaye suñ boom yaakaar naa ay mbindam gëstu ci gis ci njuumte ci wàllu xarut wala ci wàllu garaam wala yooyu yombut de waaw kon day mel ne ki bind rek bi anax daa i maxan lii yaxlibun de bi yaxli munta baax bi anax daa i maxan lii yughlabun mooy baax lii yughlabun wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax wax ne yaa ngi laaj
ñi nga xamee ne seenum tabaski duñ ko rendi seen bopp dañuy joyal keneen mu rendi leen ko alhamdulilah rabbil alamin waaye bu xëy ren da ngay seen njëkki seen loxo teg ko loolu moom du ci dara, loolu du ci dara du lu sax. xëy na nit ñi mën nañ koo tàmm ba nga gis ñoo jàpp ne xëy na seenu xam weesu ñu du ko def, waaye du lu sax moom li ñu wax rek mooy sopp na nit ki rendi boppam am tabaskeem ndax ak xurba la ak jaamu yàlla tax alhamdulilah rabbil alamin jaamu yàlla gum doon nit ki jooyal ku ko defal mën naa baax bu dee ci ya nangu joyal ya nangu wuutu, waaye mu defal ko boppam mooy li gën ba mu def joxe asaka. joxe asaka moom la gën mooy nit ki jox keneen ku ko doy mu séddaleel ko ndax alal day diis ki nga ko jox mën naa jur kersa sa digganteeg moom ba mu dee nangu loo xam ne kersa gaay tax, mbaa yow it foog gis sa xel dem ca ba boo léegi boo amee dara sax sa xel daj na la nga ko joxoon a tax ak yu mel noonu. moo tax ñu sopp asaka moom ngay wutal keneen ku la ko defal. bu fekkee da ngaa ragal sa bopp ne boo ko defalee sa bopp moom faaw yooyu am ca ngir salak yooyu moom waru gar la ci yow nga bañ koo def, jox keneen ku la ko génneel. waaye bu dee ren dim Tabaski yu mel noonu moom mi ngi bokk ci jaamu yaa di xam ne nangu nag wuutu wante mën nga ko defal nit. man woo sax jënd xar defal waxuma laa mu jënd xar nga rendi ko kese, jënd xar sax mën nga ko defal ko waxuma laa mu jënd xar nga rendi ko kese. waaye nag am maa lañ ca sopp boobu mooy buñ ko def bu fekkee kañ ko defa mën naa teew rek, waaye am maa yëkkati loxo di ko teg ci kaw kooku moom bokkul ci sax ci sunna. wala taala ahlam bisawab. waaleykum salaam wa rahmatulah. jërëjëf mbokk mi nga laaj bu am solo mooy yoonu mutaalaa mooy liir, borom xam-xam yi nga daa bëgg a yokk xam-xam ci wàllu liir. waaye defoon nañ ci benn audio kii waaye ñu tënk ci lu gàtt. imaamu Shaatibi rahmatullah alayhi waxuma xaar yi Shaatibi usuli alfaqihul maliki mi ngi dund ci xarnu saabi xuma xarnu saamin bokkut ak Shaatibi alxaasim ibnu Ferro. Shaatibi bii di booru muwaafaqaat wax na ne tariixu axdil ilmi yoon yi jële xam-xam ñaar la. benn tariix bi nee na aksaru manfaa moo ëpp njariñ waaye ashaddu xataran moo gën a wóoradi. beneen bi aqallu manfaa moo gën a njariñ waaye le axafu wala aqallu dararan moo gën a néew it ay lor. ñaar yooyu sàkkoo xam-xam benn bi moo ëpp njariñ waaye moo gën a wóoradi ëpp dansé. beneen bi moo gën a néew njariñ waaye moo gën a néew dansé. bi gën a néew njariñ gën a néew dansé mooy axzul ilmi an afwaahil ulama, rëpp sa ñaari bëtoom ci kanam borom xam-xam di jàng ne boobu moo gën a néew njariñ. li mu gën a néew njariñ jublu ci gën a néew njariñ lu jur mooy li nga mën a jariñ sa bopp ci mutaalaa maanaam fekk da ngay liir li nga mën a xëy liir ko bokkut ak mënoo ko xëy jël koy dars, kon jël dars moo gën a néew njariñ ndax mën ngaa jël loo xam ne bu doon kuy liir la mën ngaa liir lu ëpp loola junni yoon. waaye moo gën a néew dansé rek ndax taxqiq bi loolu sim bi noonu wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu du wahami wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu du wahami. kon ida rumta al uluma bi gayri cheikhin dalalta an sirati almustaqimi wa taltabisu al umuru alayka xata tasira adalla min tawma alxakimi. moo tax kon jëlee xam-xam ci làmmiñu borom xam-xam yi moo gën a wóor. dégg nga keneen ne woon fa xallama yaslamu min tasxiifi muxallidu suxri min taxriifi waaw fa xallama yaslamu min taxriifi muxallidu suxufi wa min taxriif man yu xallidu suxuf mooy koo xam ne téere yi rek lay ubbi di liir lu mu ca gis jël kooku néew na mu mucc taxriif ak tasxiif. taxriif ak tasxiif mooy dana jànge baat nu dul noonu jox ko chance bu mu amut. moo tax daal jëlee ko ci làmmiñu borom xam-xam nag koo xam ne da ngay wax muy dégg mooy tàq fii kat lii la wax waaye njuumte am na ci neela laala loolu moo gën a néew njariñ ndax li ngay jël par bis bu doon da ngay liir mën ngaa liir du ko ëpp waaye moo gën a wóor nag. beneen tarix bi nag mooy tarix mutaalaa nag moo gën a ëpp njariñ ndax mën ngaa xëy lu la sax jot ak sa yitte mën nga ko liir tey xam ko waaye moo gën a wóor di ndax da ngay mel ne kuy taxan rek da nga lonku buum mën nga lonku jaan mën nga lonku jiit mën nga lonku mat. moo tax kon ñu soxlaa xam tarixu al mutaalaa. li may soññi sama bopp di ko soññ yëpp mooy bu dee xale ku toll ci jàng di jël ay duruus nii la ëpp solo ci mutaalaa mooy muy mutaalaa suruxu téere yi muy jàng. comme tey bu dee koy jàng fiq ngay jàng risaala wutal surux yi nga xam ne ñooñ xam ci mazhab bi ñoo ko sarx day kilifa yu sukkandiku ci ngay liir surux yooyu di ko liir def ko tadrijiyan mooy yi gën a al aqal fal aqal di ko topp tartib daal
jël bi gën a ndaw boo ci noppee liir sarf ba gën a mag noonu ngay toppee topp ba liir ca lu yaatu boo jógee dem beneen téere bu fekkee kuy jàng bu dee ko jàng ba noppi nag bëgg a liir mu di ko topp xasabal funuun comme fànn bu dee ko xam ne géeju na ci wàllu ëdëb miin na ko lool mu ne man kat ummuhaatul kutub al fiqhiyya yi laa bëgg a liir comme tey dem ci dàmbali ci bu dee Maalik mu tàmbali ci moom ab mu daw na liir téere yooyu def ko par étape bu noppee ci fiq bi liir kutubul usul yi boo ci noppee nag soo koy dem kutubul xadis kutubul tafasir noonu daa nga koy tegalee waaye bañ a def sab liir muy cere baase rek boo liiree téere bi tey ëllëg nga lii téere ba de ab téere da nga koy jukki boo liiree xaaj bi ëllëg nga lii xaaj bi déedéet da ngay tàmm ne alif ilal yaa mutaalaa ko dëgg mutaalaa di ixtiyaar al awqaatul mufaddala ci liir te mooy waxtu dal nag daan wax guddi ak njël waaye guddi ak njël nag jàpp naa taalib xel war na ca yittewoo leneen moom donte xam-xam am na solo lool ak jaamu yàlla bu foor waaye nag guddi moom ak njël moom ah am na ñoo xam ne iñaan nañ caa def lu dul yeneen ya di moom waaw lu dul yeneen yi kon nga sàkk say waxtu yu dal comme tey fekkoon tey ku moom sa bopp ci waxtu la boo defee sa xaylu la ba noppi maanaam comme tey diggante midi ak une heure boo ko dalloo nelaw ba noppi te sa xaylu la boo jógee ba noppi nag nga soog a tàmbali liir ci heure boobu wala boo nelawee waxtu gën a sori boobu it comme tey koo xam ne dafa wax bu añu ba noppi nelaw bu nelaw nag bu yeewoo diggante ba mu yeew takkusaan mu liir ca nee daal saa yoo génn ci lii daal boo koy def fekk nga jógee ci ak dallu muy waxtu xam bu dal lay doon ay buru du am lu la yëngal du déranger du bari nga liir li nga war a liir bokk ci suuf kayit mbaa nga lem ko mbaa nga rëdd fa dara xam ne fii ngay boo déggee ko ndawe ko muy jeex te topp ko fànn boobu jëm ci beneen boo ko may topp téere par téere it noonu yooyu daal la ci mën a juñ noonu wala taala ahlam bisawab